neexul ba neexul mais rap Galsen dafa manqué menace quoi pour man. dafa manqué menace quoi booy yi fere suñu de par rapport ak ñoom génération ñoom Dip ñoom Ngaaka ñu wax lu bëri. tu vois boo gisee Dip dafa ñëw bés ni ki tey ñëpp nangu na am na booy bu ne grand booy bu tàng booy bu ñëwee nii ak nii Ngaaka jaar flow ñëw indi mixtape bu dee ay flow ñu xeexuñu ahlu bëri ñëw indi ay ale indi ay mixtape yu dee tu vois mais fii ban booy nga fi gis bu indi mixtape boobu nga naan waaw nii na amul booy dese nañoo pànk quoi booy pànkuñu de non pànkuñu de booy grand yi ñu ngi fi def ay rab mbalax rab fu naa def lu leen neex mais amul booy bu leen fi fekk pour kii leen de à part benn BMJ bu dugg seen caay ni yenn booy dañoo desee féroce quoi te nag ni waroon nañ kii quoi indi hiérarchie bi quoi waaw fi la leen Dip gaar waale toog ci siège buur bi ba samay rein di métti Ngaaka dem nañ moom it yàgg na fi alubri gars yi léegi ñooy anciens yi mais benn école booy ñëw bouscule leen ñu indi benn alternance mais alternance bi xeeñul quoi amul benn booy coow de non booy bi lii ne non benn BMJ moo fi nekk moom di xatraayu moom waaw xaju pit bu xiif ñëw ne damay lekk grand yi par force mais à part moom gars yi dafa wét ci xeex bi quoi booy ñëw leen waaye ngeen wane seen bopp génn mixtape bi xam ne gars yi dañuy toog di ko sañe mais mooy loolu quoi vraiment booy dese ngeen pànk quoi waanewu leen quoi dese ngeen pànk trop respect bi daal bëri quoi